Mbadiar TV Mbadiar TV seet seen YouTube bi xew ci jamono bàyyi ko fi ci Mbawoor yow mi am gàmm màggal wala siyaar nga bëgg àdduna bépp yëg ko seetaan la directement wooteel 76 751 71 45 Mbadiar TV daal ca kaw ca kanam abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV 76 la 751 71 45 Mbadiar TV daal kaw ca kanam. fii li ko fi indi woon ak ni mu fi nekkee woon ak li tax mu toog fii dem fële li la woon da nga xamante ni maam Abdoulaye Faty Sall dafa jóge daara bi mu ñëwee Chine ne ko fu ma dëkk laa bëgg te xam ne booba waa Chine ñoom la yàlla jox yàlla def ñu dénk ko àll bi. asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di leen jaajëfal di dëggal sunu xalifa bi kii di Bayas yàlla dogal na tey ñangeen moo ci mag surtout ñi nga xamante ni ñoom la maam Madické Niang jaboot ak maam góor mag ñang fii nag mooy gentu ñangeen bu jëkk ñangeen biñ jógee siinu bar sama baay nettali na ma ne may njëy màgge na ñangeen benn at bi sëñ Abdoulaye Faty Sall Kawe sañcee njëy ak sëñ Bànn Seck ci déwén si la sëriñ siin indi fii waa ñangeen muy maam Madické Niang maam góor mag ñang maam Madické dollikam ak seeni mag ak seeni rakk seeni jarbaat ak seeni mbokk yëpp biñ dikkee fii nag ci gent bi yàlla dogal na yàgg ñu fi ci histoire benn at wala ñaari at lañ dëkk fii ñu nekkoon ay sàmm nekkoon ay jànkati alxuraan yàlla dogal fii xat si ñoom gannaaw gi nag lañ ànd attu fële tey ñu dëkkee waaye fii daal mooy fi nga xamante ni fi lañ jëkkoon dal yàlla dogal ñu attu fële nag tey mooy fi ñu nekk ne wax nañ ci histoire ne maam Alaaji Ñang moo jëkk gane ak teen bi xool jàkk ji xool foofu fii nag mooy néeg maam Faty Jaw néeg maam Faty Jaw mooy fi ñu nekk nii maam Faty Jaw moo doon aaw maam Madické Niang fii moo doon néegam guy gi mi ngi nekkoon ci biir wanagam guy gi ngeen gis nii kon dañuy ànd ak suñu xalifa rek di Bayas ñu jàll ci teen bi jàll ci jàkk ji jàll ci kër ga fa la nga xamante ni fa lañ nekk léegi wasalaamaaleykum wa rahmatullah salaamaaleykum waa mbokk yi teen bii mooy teen bi nga xamante ni moo doon teelu ñangeen lu ko jiitu woon teelu nji leen doon roote ci gannaaw gi mu sori waaye teen mooy teen bi nga xamante ni moo jóge woon sàkkal ci ndigalal maam màggat ak ci njabootam ñu joxoon ko Baye Alaaji Ñang teen bi moo nekk nii ñu duppe woon ko 1978 mi ngi bënn 83 nekkoon teen boo xam ne nag ndox mu neex la woon ndox mu ràññeeku moo xam ne tund yu yëpp fekk bi mu ñëwee fi nga xam ne moom la gis na fi fa xam fu mu jullee la ba sëlmal ñaar tàng nekk bi mu ñëwee moom ci la samp bantam toog ñaan fi li muy ñaan loolu bokk na ci taarixin bi mu bokk ci mu waxoon ay kàddu ñooñu avant ñu ñëw mu ne ñoom bu ñu ñëwee da am na lu ma gis waaye ñoom lu xam-xam bu ñu indil man sama xam-xam doy na ma man boobu laa gëm te foofu lañ koy def waaye yàlla dogal bi ñoom ak Baye Mour Niang doomam mu joxe woon ndigal ne bu génnee àdduna dañ ko denc fii bi mu sampee xeer yi ba pare nag ci 2003 bi nag mu joxe woon ndigal ñu defar ko jàkka yi fi newoon nag dañ koo dindi woon doon ko soppi moo nekk nii liggéey bi sax pareegul gis ngeen ko nii xam nga ne lii liggéey boo xam ne pareegul la moo nekk nii xam naa dañuy continuer nag ñu dem ci daara ji. waaw kon mbokk yi ñu leen di fàttali si yaar ba tey fàttewuñu waa Touba Mbacké waa Mbrama waa Thiala Kébé waa Roy Dieye waa Sénégal yëpp daal ñu ngi leen di woo képp ku naan ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna muhammad rasulullah
ñu ngi lay woo ci bis ba le 10 février ci ndigalal kilifa yi yàlla nañ si yàlla yóbbu si jàmm yàlla yàlla nangu ñaan. suñu mbokk jigéen ñi suñu mbokk jullit yi man soxna Awa Niang maa ngi waxee si turu Mané Mbengue di waxee si turu waa Bafo di woo sa suñu bis bu sell bii le 10 février di bisu maam yi bu ko kenn tardé ñu ngi jiital si woote bi waa Sakal di si teg waa Paal di woo waa Niaguene di woo suñu mbokki kiinu baar yi di woo waa Kër Madiale di woo waa Kebe ñi ci woo suñu mbokki Louga yi bàyyiwuñu kenn di woo suñu mbokki Njey Saa Touré di soxna Awa Ndiaye ak mbootaayam di woo soxna Maguette Kees borom wàññi ak délégation di si woo suñu mbokki Ndiaye waa Kër Demba Anta Baye Ousmane Sow ñu ngi si woo ñëpp bàyyiwuñu kenn di woo suñu mbokki Saalum yi di woo suñu mbokki Waalo yi di woo waa Dakar di woo waa Mbuur ñu ngi si woo ñëpp rek fu jullit mën a nekk daal ñu ngi lay woo si bis bi boo déggee suñu kàddu mooy sa woote si bis bi bàyyiwuñu kenn nag ku juum ku lim juum waaye ñu ngi si woo ñëpp rek bàyyiwuñu kenn bépp jullit ñu ngi lay wutaalal loxo di la woo si bis bi yal nañ ci yàlla yóbbu ba ñu fekk ko satal ko muy bisu maam yi bis bu sell bi bis bu tedd wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu su ngeen déggee suñu kàddu nag xam ne kàddu ndigal la ndigal nag dañoo wax ne soo mënee defal soo mënul jéemal siyaar bi ñu daan def ñu ne koy fàttali rek ci sunu ndigalal suñuy kilifa ñu koy fàttali ñi nga xam ne nag ñoo ŋànk siyaar bi nga xam ne ñooy keno yi muy waa Paal waa Sàkkal Njaageen Baafu Ndakaaru Mbuur Louga Rite Jaw Kebe Ndëtta Siinu Baar Waalo Saalum Kër Njaayloo képp ku ñu fàtte ñoo xam ne kulim doomatal ñu ngi woo nag Kër Sidi Mbeng Njey Saa Ture Waareen Mbaraama Kër Mbay Kaan Ndoj Sey Saam Kebe Njaw Njey Kër Madiale Ngeer Malal Baajang ak fépp fu waay mën a nekk ñu ngi lay woo képp ku naan ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna muhammad rasulullah ñu ngi lay woo ci bis boobu. waa Baafoog ñëpp ñu ngeen di dëkkoon kon ngeen xamee ni yéen waa ñu ngeen sët yi fi nekk li fi nekk yéen a ko moom toppatoo leen seen alal ci bu ko bàyyi kenn ngeen bal màq lay war sool